قال سعيد من القرآن من الذين جاء بما يدين غير سندي جرب على يتكتب كبر من الجرجة جرب ñaan sama borom guddal seen fan te bëri leen baax a baax te màggal gi ñu yàgg koo teewe te ñu ànd ko ñëw ci barke Sëriñ Falilu ñu doon lay sant rek tey waxee ci kàddu jëwriñu Sëriñ Cheikh Dioum mi nga xam ne mooy jëwriñu kuréelu fédération Sëñ Fall bi di ay kàddu cant yoo xam ne nii daa jëm ci mbooleem fédération bi yëpp li ko dalee Ndakaaru ba Thiès ba Touba ba Kaolack ñëpp rek ak Rufisque kàddu cant yoo xam ne nii amaana nopp nañ ci loolu waaye ni ma waxee rek ndongo moom dafay digal ko war kon noo ngi sant section Dakar nga xam ne moom jëwriñ sëñ Cheikh moo ko jiite sëñ Lamine Ndour nekk ci culturel bi moom sëñ Adama waaye sëñ Babacar ak sëñ Cheikh Ibra ñoo nekk ci finance bi jëwriñ mu ne sant na leen bu baax a baax di sant bu baax a baax waa kuréel gi nga xam ne ñoo fee ci benn barak nga xam ne culturel bi sëriñ Massamba moo ca ne ak sëriñ Modou Dia di sant bu baax a baax kuréel bi nga xam ne mooy kuréelu Rufisque nga xam ne Cheikh Abdoulaye moom moo ne ca bopp ba di sant bu baax a baax tamit kuréel gii nga xam ne mooy kuréelu Touba nga xam ne nii sëñ Leyti ak Soxna Man Jaara ñoom ñoo yor liggéey boobee di leen jaajëf lu baax ci seen passif ak pas-pas bi nga xam ne am nañ ko ngir kat boobee ba tey ñoo ngi daje di waxtaan ngir mën a taxawal tey jii guddi gii ànd ko ak mbokk taalibe bi yëpp rek ni ko sunu kilifa yi baax yi daan waxee rek di wax ni soxla wuñ mbooloo liñ bëgg mooy ñu booloo doon benn bokk ndey bokk baay bokk yéene te ànd te yàlla rek tax ak sëriñ bi kon nag kaddu googee nga xam ne nii ñoom doon nañu ko ñaanal kon dañuy wax alhamdulilahi rabbil alamin ndax bu yemoon Dakar rek waaye law na ba dikk Touba ba soxna yii nga xam ne nii kat tappi nañ ci ñoom tamit nga xam ne jëwriñ soxna Xadi Sàmb ñëpp moo leen jiite moom tamit ay kaddu cantam ñu ne ci soxna Mam Jaara mii nga xam ne moo jiite soxna yi nekk Touba gannaaw loolu ñuy fas yéene rek takkaat sunu laxasaay baax a baax te xam ni liggéey bi door a gut lépp loo xam ne defoon nan ko jéggi mu mel ni defaguñ dara te ñu takkaat sunu laxasaay te xam ne sunu kilifa yii ñii nga xam ne kat digal nañ ko ñoom day seen yi bëgg-bëgg rekk nuy jàng kon ñu fexewaat di waxtaan bokk ndey bokk baay lépp loo xam ne nu ngi koy bëgg di ko def nan koy waxtaanee buñ ko waxtaanee ba noppi mu yegg ci kilifa yi ñu ñaanal ñu ci barke tàbb ci kon nag cant moom mënta weesu cant waaye ñu fas yéene jël cant jooju yëpp def ko ak ñaanal ko Serigne Cheikh Serigne Tako Mbacke ak Serigne Cheikh moom noo ngi tubaab baax ci kàddu yi ngir bëgg rek Serigne bi gën doon ñu ñaan ci liggéey bi rek moo taxoon jëri yóbbante ko kon asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu xam naa sëñ Yoro day jege si rek ñu jox ko kaddu gi dem ci kilifa yi incha allah. mbokk yi taalibe yi ñoo leen ziyaara bu baax delloo di ñaanal bu baax a baax Cheikh Mouhamadou Mountakha suñu borom jàngal fi loolu déwénal ko ba yéen di am ci liggéey ba Cheikhul Khadim suñu borom defal ko suñu kaw yëpp tam sama ànd ko bëgg ak taalibe yëpp delloo di ñaanal bu baax Serigne Abou Baraka moom Cheikh Mouhamadou Fall di ñaan suñu borom yàggal ko lool te loolu ko am loolu leen ko Cheikh Mouhamadou Fall bi delloo di sagal yàlla
njaboot su baax fii Alaaji Sëriñ Takko ak Sëriñ Cheikh Oumy Mbacké moom Sëriñ Fallou di ñaan suñu borom yàggal ci lool te wéral leen ba yéen a dina am si liggéeyal ak seen waajur seen maam suñu borom dafa leen solo kaay te lépp rek nga ànd ko tànn yi bu ko defee mbokk yi kon jotaay bi yàgg na te kilifa yi kenn ku ne xamal ne toogaay bi métti na te guddi gi sori na lool bu ko defee dañuy jox sëriñ bi kàddu bu wër mu soññ mbooloo mi ñaanal leen ñu tànn ñu def ci eggalal discours bi kon dañuy jox sëriñ Cheikh Oumy Mbacké kàddu bi bu ko defee bu noppee ñun ñu eggalal ci discours bi incha allah. incha allah bu wér Mbacké joxe kilifa rek dañuy am kilifa yi dañuy am ci yow rek su ko defee nga jàllale na ko ci man waaye ñun ci yow lañu tàmbale ci yow lañu am incha allah bu wér wér di la wax ne béréb bii ñu ne am nañ fi xoolal Cheikh Mouhamadou Fadal wax dégg nga dañoo seen yaakaar waaye nag li nga xam ne moo ci am solo mooy njaboot bi seen njaboot li ñuy def yow lañ koy defal kenn koo xam ne nii génn la am kenn koo xam ne tam am na fu ñuy jëm pour sooy ci yow muy njaboot bi ci sama kër gi ak si njaboot bi ci kër gi kenn ñun amul baat tey amul baat loolu lañ gëm kon nag ñu ngi sant ñëpp rek di leen ñaanal nga yàq ci wér nga ko geesu gis di la ñaanal sa barke baay nga ñaanal sama mbokk doom yi nga xam ne ñoo bokk liggéey te kër gii nga xam ne ni fi la nekk ak fii ma xam ne ni fi laa la nekkal dara lu ci métti ñëpp da ngay def kon nag li ci des mooy nga ñaanal rek nga bàyyi nag la ñu bëgg ndax mboolem gone yi nga xam ne ñoo nekk ci kër gii jóge nañu seen kër gi ñëw ci kër gi ña jógee feneen jóge nañu ci ñëw kon ndax du bari mooy dañu ma xamul lu muy wax loolu daal laa war a wax rek mu def ginnaaw laa war a wax rek tey soirée dafa metti moo tax parce que ma kàddu yi may wax waaye baax waruma koy ndax waruma kon nag ñuy bëgg nañ ak wér bëgg nañ xéewal bu bare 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 te mu bàkkee te wér gi tamit bëgg nañ kon ñii wuti fenn dara yaakaaru fenn dara soxlawul fenn dara pour suñu dara njaboot yi nag sa njaboot moom ndax tey fii bu ma fi dëkkee sa jamono ndax man bi ñuy joxe tey fekk ma yow la fekk ak sama njaboot nga ànd ak moom dikk ne ko jël boo jël ko dafa def mu jël kay jël kon mel naa ne lépp solo la nit ki nag li yàlla dogal da koy nangu man nangu naa yaay sama kii foofu loolu laa bu ma ci jóg mukk lu ma ci amee tam jël waaye nag sa bàyyi yàgg parce que lu ne defal na ma ko sant bu wér amul lenn lan la mën a waxe ci lu fonk leen rek fekk leen njaboot boole lu ma am daal nga xam ne seen njaboot rek lépp loo xam ne sax yàlla dogal na ñu koy wax sax du doog ko wala ko sant kenn du ca naan parce que leneen ci biir lu ma am lu kon nag ñu ngi nii wax ji du bari naxoo ko la ndax yaa war a wax yaa war a def kon nag ñu ngi nii li ma la wax rek buñ liggéey la yàlla dana bëgg nañ ko ci kattan ak lu na ci poche yi maanaam joxe ak yi ba loo bëgg rek loolu daal lañ bëgg nga ñaanal la ko su ko defee li ci des nag moom man xaw ma lay wax moom lay wax ak yàlla xanaa rek doon sa taalibe bàyyi doog ko sama mbokku doom yi ñu ñëw toog yi daan na waxoon ne bu maa ngi ñi fiy génn loolu lañ laa wax njaboot bi ne nga day toog ñi nga xam ne ñooy jëw yi kenn ku ne dafa
parce que boo xam ne jaar nañ ñëw ñuy jógee kër gi fi bi dem dara waaye dama leen danañ ñëw ci kër gi ndax kër gi nee na loolu la bëgg kon nag ñu ngi nii taataan suñuy baaxaan man ko xamul waaye nag toog nañ sama si wàllu wax te suñ tubaab moom bi mu wootee ñëpp ñëw nañu waaye nag bi ñu ñëwee sa bàyyi ñu daal kon nag ñii nii ñun daal xéewal na lu bëgg ñun daal dina xéewal lu nga xam ne kon nag ñii nii mbàkk boobu la koy wax waaw moom yaay sunu sëriñ te yaay sunu kii d'abord daal ngeen si loxo boobu nag man benn côté bu ma sañoon sax bu ñu tuddee rek ñu tudd wax ci moo li ko wax kon boo defee ñu daal di wéyal rek sëriñ bi nee na yàlla defee la yu yu bari barke borom bis bi ay yëpp rek day yàq ñu bokk yi yëpp rek jàng fi barke si amul maanaam jërëjëf jërëjëf tàllal leen loxo yi sëriñ bi amiin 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 barke amiin amiin amiin